pas de vous abonner et activer la cloche de notification. jërë ngeen jëf mbokki internet RTV Dakar ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal tey nag suñu jàngat dañ koy jëmale ci waa ji nga xamante ne si moo lëmbi réseaux sociaux yi ñu déglu audio bi te ñu ñëwaat. Sénégal dañu réeree diine dañu réeree l'islam. réer goo xam ne suma maas gi xam l'islam xam gu jéggi dayoo buñ ci waxee nit ñi dañuy tiit mais dama bëgg a indi benn suggestion ci kilifa diine yi mooy dañ war di jël kàppoot yi di ko maye ci jumaa ji di waxtaan ak nit ñi àjjuma bu jot. dañ war jël protect di ko maye ci jumaa yi di ci waxtaan ak nit ñi. pour la ngir jumaa loolu lay jëriñ jumaa dafay defar xol. dafay defar àdduna dafay defar nit. tey li gën a important suñ dund ginnaaw julli mooy sëy te jumaa yi góor rek a fay dajee jigéen du ko fekkee imam bi bu xutba ni ñuy wëree di joxe mbuus ngir xaalis. noonu la ñuy wëree di joxe kàppoot yi. Sëriñ bi Cissé bu tax diine nga baal ma Cheikh Ahmed Cissé du ma la permettre quand même diine basé wu toujours ci loo xam ne ay xawaani la ay loi yow à chaque fois ngay jël sa xel di ko imposer ci li nga xam ne mooy doxalinu diine quand même li may wax ni mënoo ko wax ci ay questions yoo xam ne dafa fondé wala dafa basé wu ci diine aussi. waaw maa ngi ñëw. allons-y. xam nga tey bu ñu jëlee ay protect jox koy góor ci juma. wax ma diine quand même bul ma wax sa xalaat bul ma wax sa xalaat yow ni nga bëgg ñu doxalee. waaw soo ma mayut ma continuer doo dégg jërëjëf congaan bu ñu jëlee kàppoot yi jox ko nit ñi ci jumaa ji imam bi nga xam ne day xutba dañuy wax lu tolloog jamono ak luy dimbale askan wa ca saasa looluy njëriñu xutba foor gi mu foor moo tax ñu wàññi ñaari rak su boobaa waxtaanal góor yi ci sëy te sëy kaaraange daf ci am solo te sida bi am na feebar yuy reyee bari na te suñ bakkan dafa foor den ko war a sàmm te bokk na ci sàmm bakkan ci jamono bii ñu toll ni mu yàqoo mooy sëy si kaaraange. mbokk yi ñoo déggandoo wax ju rëy ji ñoo déggandoo wax ju ñaaw ji nga xamante ni si kii yëkkat na ko ci làmmiñam bii kii nag dafa mel ni Sénégal yi dañ ko bàyyi wutoon xel mais lii muy def nii ak gros mots yi muy wax ni yàgg na ci. ndax bu ñu seetloo problème bi mu amoon Kaolack bañ dóoroon ko fa dóori metti yi ba Sénégalais yi di ko satle Sénégalais yi di ko jàppale ñu bare di ko métti di ko dénoncé ci àdduna bi yëpp bi mu ci jógee ba léegi dafa mel ni dafa rakkaaju kii dafa mel ni dafa tooñ wàllu yu parce que kii ku ko xamoon bu njëkkoon doon ko suivre ak ku ko xam léegi xam ni ñaari nit nga gis te léegi fu mu toog ay gros mots lay wax fu mu toog day wax yoo xamante ne si musiba la fu mu toog lu ñaaw lay wax génne ci làmmiñam bi émission yi muy def yëpp ku ko seetlu te temps yi dafa ñeme Sidi dañ ko daw wuti yi ndax Sidi tamit dañoo bëgg lu mel noonu ñu seetlu ni am ñu naan kii dafa wérul dafa dof duñ ko tontu am ñuy wax yeneen wax mais may wax ni Sénégal yi kii dara jotu ko. li muy def moom moo ko tayaatoo ko parce que am na produit bi muy jaay produit boobu la bëgg nag mu am promotion am na produit bi muy jaay te moo tax muy promouvoir ak mbon di génne ci làmmiñam bi loo xamante ne si di banaliser loo xamante ne si parce que booy déglu ay waxam yu bare da koy banaliser naan ay njaaloo naa fi ak di wax n'importe quoi ba pare waa ji tooñkat la ndax bu ñuy fàttalikoo ci ginnaaw tuuti am na kàddu gu mu yëkkati woon teg ko ci daru soxna Aïda Diallo. naan ay dama ko nopp ay dafa mool di wax yoo xamante ne si koo xamante ne si yaa ngi yor ay njaboot ci dëkk bi nekk sax kilifa ci dëkk bi mën nañ ni ngay wax loolu ba pare nga génnaatee nga ni dama doon xaar rek ñu tontu ma dëgëral daal di dañ maa tontu ci yar ak teggin nga xam ni kii dafa dem ba àdduna jay ko mais nag fi mu dugg nii baaxul fi nga dugg nii baaxul ci affaire diine ci nga dugg yàgg nga ciy dugg sax nit ñi ñoo ciy doog di bàyyi xel mais yàgg nga dugg ci yu mel nii di ci wax lu la neex lu ñu wax nga gën ñàkkal ko fayda nit lii diine nangam sangam di jaay affaire xam-xam te kàccoor nga ndax yi ngay def ni yëfu kàccoor la genre yii nag dañu bari ci dëkk bi ndax Sénégal moo nekk réew moo xamante ni si boo bëggee siiw léegi génnal ay gros mots soo bëggee siiw léegi génnal tooñ koo xamante ne si tey jii borom njaboot la wala nga génn wax loo xamante ne si kenn ñëwu koo wax ba nit ñi di ci ngawtee mais nag il faut nit ñi wax ci parce que lii bu ci nit ñi waxul it day jëm kanam ndax képp koo xamante ni si yow bëgg nga jaay sa marchandise wala bëgg nit ñi di la bàyyi xel li ñuy wax bës bëgg nga siiw da nga ko bëgg a jaarale ci diine te defuñu dina jàpp leen ndax bi nga yëkkate sa kàddu wax ab sëriñ dañ laa dóor ba nga mel ni dàll léegi nag pourquoi nag nga yëkkati lii teg ko ci diine mais malheureusement doo gis kenn ku génn kaasal diine doo gis kenn ku génn dóor ko ci wala leneen fekk ko ci mais bu ko fekkoon ci ab sëriñ la ko wax doo moo sa téggati ci àdduna mu jël làmmiñam di ko jàllale ci yenn sëriñ si wala yooyu parce que xam ne la ko cay fekk mais diine ji nag moom yàlla baal ma
Sénégal fii moom ni ñu koy dundee mooy sama yoon nekku ci man tudd ñu sama sëriñ wala tudd ñu sama askan man sama yoon nekku ci te kii nag bu ñu seetloo promouvoir mbon moo ko tax a jóg. vidéo mi yëpp nag ku weddi li may wax nga dem topp vidéo mi nga di ko xool ak question yi ñu koy posé li muy tontu nga xam ne kii day promouvoir ak mbon kii dafay promouvoir ak mbon kon nag il faut nit ñi jóg ci ndax musiba rek lay wax lay génne ci làmmiñam bi ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne si ñu ngi suivre di leen wax ne rek ngeen gën di wéy di abonné jërë ngeen jëf. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.